avocat yi non yaa ñu doy nekkal ñu gardien. nit dugg yóbbu suñuy bagage nga naan yëguma ko. wax dëgg yàlla yow vraiment yaa yóbbu bagage yi quoi waaw loolu la quoi yow yaa yóbbu bagage yi de yaa sàcc bagage yi wax dëgg yàlla. en tout cas waaw yow ñu jël la ba pare. ngay jaaxle comme ñun. ñun nga di war a dindi njàqare gën a jaaxle ñooñu. wax ma leneen. baraaloo gi. waaw loolu la quoi. avocat daal du jaaxle mais avocat bu ñun nga war ñoo dindi njàqare di jaaxle. loolu tamit day xaw a day na gën a taxaw daal na gën a taxaw. voilà waaw dëgg parce que am na loo xam ne ñun ci moom la ñu yaakaar. waaw dafa war a dëgër këj comme xeeru ngor. est-ce que xam nga bu ma nekkoon avocat nii. yore dossier à juge boobu avocat. dootuma nelaw de. waaw. xam nga loolu tempéré H24 rek focus rek. non billaay wallaay yéen Sénégal gii. su ma jàngoon du baax. su ma nekkoon avocat du baax. su ma nekkoon commissaire du baax. su ma nekkoon commandant du baax. Mbadou. billaay wallaay nekkoon président nag dina baax. non man bëgguma nekk président. lu tax. non xam nga président li ci aju yëpp. waaw mënoo koo réussir ci Afrique. yombul daal li ci aju ba nga mën a mucc fa yàlla. doo ko réussir si Afrique. parce que Afrique da ngay am président si boppam day am ku ko yilif. parce que da ngay am looy def am ku lem sa loxo. ñii lem sa loxo nag ñoo lay booleeg yàlla. du dëgg. mais dama ni. su ma nekkoon commandant. wala ma nekk tey chef d'état-major yore fii wàllum yoon. wala réew mi ci nii lay dox. billaay wallaay. ndeysaan. loolu la de. ndeysaan lépp ngay teg ci code. en tout cas am na solo la xëy rebondissement yi nga xamante ne parce que juriste bu gën a mag yàlla la. dëgg la mais da ngeen koo dégluwul. ñii di wër si télé naan juriste lañ. yàlla lu mu wax ci ku rey nañ la rey. ku sàcc ñu dagg sa loxo gis nga Yaaya Jammeh. ba ko ñenn ñi bëggee lëjal Gàmbi. waaw duñ ne ku rey ma rey la. déggatoo fa ku rey. kees borom Jakarta ba kaka jafaloon bañ ko jafalee taal ko. kees ba léegi déggatoo fa ku rey nit de. ñoom dañuy jafalaate moom dañ pono lañ lay lonk jafal la duñ fa ne di weranteeg yow de duñu weranteeg ñëw alaaxira nga jëm. en tout cas am na nekk na lu am solo ka Aziz Dabala Nabou Leye rawatina Wally parce que itam nekk na mbir boo xamante ne que justice soit faite la yaayu Aziz Dabala di ñaan la famille Wally di ñaan ñoom aussi ba tax na rek Xibaar TV HD dina ci gën di xuus ñu xoolaa yeneen révélation ak lu ci rotandi rek jamono gi ndaxte liberté provisoire bi nga xam ne Nabou Leye am na ko nag am na ñu mu neex am na ñoo xamante ne rek nee nañ justice bi nag dafa tëddee njaaxaanaay ñii naan tëddeewul njaaxaanaay bari na coow bu baax a baax waaye dinañ ci ñëwaat bu baax a baax Jimbori pour terminer jamono gi game bi nga xamante ne am na ci diggante Ousmane Sonko Barthélémy Dias ki naan ko xajum mbombo ki naan ko volé ki naan ko pasti coow li bari na daal seen diggante ñoom ñaata ay xarit lañu woon loolu loo ci gis. non xam nga diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias. pour man Bart moo perte ligne am quoi. Bart waaw. parce que Bart dafa am bor buñ ko lebal nangu koo fay. te boo fayul bor bugg a lebaat. doo am xaalis duñ la lebal. parce que xam nga bi ko Ousmane Sonko di jàppale. ne sànnil leen Bart. ndax Ousmane kese moo ko sànnil. nit ñi ñoo ko sànnil. nit ñi mu waxoon sànnil leen ko. ñooñu noonu. ñoo ko mere mooy bor bi mu waroon fay. d'accord te fay ko. moom munoon na toog ci Sonko. ba pare ñu tàqalikoo bu rafet. bu bokkul ak nañu tàqalikoo. c'est vrai du dëgg. nii Sonko waroon na ko wax dara Bart noppi. parce que moom bu ko defalee taraanga nee na defal na Sonko taraanga. mais ci suuf la ko def. mais taraanga bi ñu gën a yëg mooy bi Ousmane Sonko def. parce que keroog bi ñu koy jël si annoncé bi mu def ak yooyu. Bart nag si loolu la calculé wul ba pare ñii ànd ak Bart. defe naa ni du ñu wax ak moom mais bu ma doon ànd ak moom man. am na erreur yoo xam ne Bart du ko def. parce que léeg-léeg day wax bu xam ne du waxam sax. te day nekk du xuloo lu xam ne pënd ba jóg na bu yàgg nga topp ci pënd bi. waaw mooy ni am na foo xam ne bu la fa nit féetee. xam nga lu ma la wax da nga koy moytu. ndeysaan waaw parce que nit ki mënul taxaw fi ngelaw liy jóge ba pare. nga soxla ngelaw di ko saaga ndey day tëj bunt ba. te fi ko Ousmane Sonko taxaw. moo gën fi mu taxaw Ousmane Sonko. kon politique. Ablaye Wade bu ko Abdou Diouf masaana jekku day négocier bu jekkoo Abdou. accéléré ko. c'est vrai dafa muusoon. waaw Wade moom kenn du moom ci politique. du dëgg. mais politique bu demee ba yow ki la ëpp doole doo ko nax doo am dara
xanaa am loo ki la ëpp doole. yow mi néew doole da nga koy nax. stratégie la. non xoola ma wax la dara ku gis nen ni nen a ngi nii. Sonko dalee na ëpp doole 90,000 fois. munu laa ëpp doole nag nga ne da ngay raag ak moom raag déedéet. Sonko xeexu xel képp ku ñëw fu mu toll nii xeexu xel ngay demee ak moom. mais xeexu mbedd ak xeexu mbooloo topp la. boo ci duggee di nga laati kaaw lu ne am na ci. non waru ci am. waru ci am. xeex bi ñu war a xeex ak Sonko. ñoom xamuñu ko. nan la ban xeex lañu war a xeex ak Sonko. xeexu xel mais du xeexu mbooloo parce que moo la ko ëppale. yow tam. may yow ngay yor paaka man ma yor kënnu. nga ne nga ne danga may song. waaye damay saqat rek bàyyi la nga dali na le. wax dëgg yàlla. lu leer ka wax de. loolu la. ba pare ñoom booy seet nii. li ñuy def nii am na si ñoom ñu amul yaakaar si seen bopp de. ah bon. oui parce que mitin yi nanguwuñ si sax def xaalis ay caravane la ñuy def. caravane moo lay wan ni amoo dangay bañ a yàq sa xaalis. yow sax wane nga sa bopp ni. sam gañ sam perte ngay demee. kee nag dafa am yaakaar moo gën a yaakaar ne ñoom. mooy Sonko. mais Sonko na moytu parce que moom borom càq la. war ta xeex ak borom baatu neen ba pare communication bi su ma doon ànd ak moom tamit. dinaa ci waxtaan ak moom. waaw des fois dëgg yàlla waaw non booy xuloo ko xam ni. yow yaay kilifaam. am na wax bu la war am bu la warul. lan la wax ci loolu. te koo mënul muñ ayibam mënoo doon sangam. waxul benn wax mais waxanteeg ñoom la moo ko warul. moo ko warul parce que dalee na yilif daal. loolu la daal. waaw mënoo doon say patron après di laaleeg say employé. waaw mënul nekk de. waaw mën da nekk loolu rek laay conseillé quoi. loolu mooy affaire mais daal jubal-jubanti bi mi ngi baax. non xam nga loolu man xaw ma ci dara. comprendre nga li ma la wax mais li ma yëg nii. daal Bart xeex bi. munoon na ko xeexee neneen mu dul nii ma gis. waaw parce que tamit nit politicien bu njëkk ma. boroom xel mu daan naaj ci nit teen moo ko daan def. mais musumaa xam ni politique ndekete dof dina ko def. waaw loolu la quoi. mbaa du ñëppay politique. non man kay léeg-léeg damay gis ko xam ni. dama naan kii lal yow yët ca faan. moo fa waroon tëdd ñëw di politique. en tout cas am na solo jàngat bi nga xam ne rek am na ci di la jaajëfal di amaat contentement dalal la te aussi désormais duñ ciy wet saa su nekk rek des fois Jimbori dina fi ñëw ñu waxtaani lu am solo doo toog si plateau bi nag ba dem te duma la laaj benn laaj ndaxte yaakaar naa ni wax ku wax Jimbori wax Ajaratu Kiné Diouf Diaga non Diaga moom bu Diaga bu ay macha allah non sa nit la récemment dafa non bàyyi ma ñëw rek récemment dafa am Diaga bu ko wax déedéet baal Diaga daal déedéet du ma ko wax mais dimbale ma rek ngir yàlla ak yonent bi quoi. waaw bàyyi ma àggali rek déedéet Diaga moom non bul dem Diaga bul wax waxam. Diaga bul wax dafa am message bu ma jot. non Diaga moom message bu ma jot bàyyi ma jàllale message bi waxal parce que dafa am message boo xamante ne mi ngi circuler donc Mamito yaakaar naa ni xam nga ko. dafa defoon récemment li nga xamante ne moo di sargal Diaga ak moom mi mu nekk lu rafet foofee nga xam ne mooy ca Grand Théâtre def si benn reportage bu am solo ñi nga xamante ne Diaga ñoom la daan yónni ci prison yi ñi nga xamante ne Diaga ñoom la daan yónni foofee nga xam ne mooy hôpital Fann ak ñi Diaga doon yónni ci ñi nga xamante ne tey seen loxo jotul seen ginnaaw te moom daawu ci feeñ tey ñoom ñoo nekk dans le besoin ñenn ñu bari ndeysaan naan kat ki ñu daan dimbali